arrivage à la bambinerie Chouchouka xale yi ñoo dajaloo di def seen marche takk seen morceau yu xonq ma ni leen doom lu xew ñu ni suñu waajur yi daal dañuy sañse duñu fàtte ma ni leen mbaam gàtt na lool waaye ci jur gi la bokk te élégance mi ngi ci waajur bi bàyyi xel njabootam di ko solal qualité ak marque de 0 à 14 ans lépp loo soxla pour sa doom di nga ko fekk ci bambinerie Chouchouka ay robe ensemble Lacoste jean chemise perso balançoire transat ensemble grès noir tenue baptême couverture peignoir petit bateau jouet ensemble costume chaussures youpla coussin et soutien d'allaitement ah soo bëggee ñu jox la valise yow mii di njëkkee wala ñu tuddee la doom bambinerie Chouchouka vous présente ses innombrables tenues unisexes de 0 à 14 ans et ses services varient d'un événement à l'autre et d'une saison à l'autre ñoo ngi fii ci marché central jàkkaarloo ak Mbour téléphone nga mën ñoo woo ci 78 123 64 97 laay lay la lii de fii rek la am ci département de Mbour sa doom di sañse mu ànd ak qualité ci njëggu amul fenn. léeg-léeg mu daw fii léeg-léeg mu daw fee léeg-léeg mu xool ma